50 bo xamne ci ligéeyal xam xam la ci ron képparu Cheikh Ibrahim symposium leul bo xamne da fay outé conférence ben thématique moy am kenn waxtané ko mu jox mais symposium nak moy set demb tay danaka fukki waxtan kat ak ñaar jaar nañ fi bo ci génné leçon inaugurale yi nga xamne moko ubb chaque année dañuy tanal bes bu né thème central bo xamne mo ubb lepp luñ fi nayo waxtan mu am leçon inaugurale dola dars iftitahi ci arab moy bi nga xamne tane leçon la lay doon bo xamne da fay jundju yenn point nga xamne dañ ko waxtan ren ñu tanon diwani baye diwan moy lan moy recueil de poème way yi baye way te tagu ko yentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam baye mom mo wax ci lamagnam ne fa waqti wa sa'ati sarftu li dhikri salatan wa mathan min qasit jaynama dundam waxtom ak ay jamonom yep mi ngi ko dépenser ci tag yi yenen tubi ak julli ci mom lolo tax dem na ba muju nek di jant bu leer nañ di leral mu wax ne waxtu wona mi ci hal bu bes état spirituel bu bes waye hal bi gën ci halami moy hal bi mu tag yenen tubi mu tag yenen tubi ba yenen tubi ne ko nanguna sa tag yi faqad ja'ani yawmi min ahmad annani wa mahya maqbulun talaqaytuhu nasra yenen tubi ñewal na ma tay fi tay ne ma nangul na la yow cheikh ibrahim te nanguna say tag mu wax ne meññet ci dundam moy tag yi mi tag yenen tubi mu wax domam 1958 ci dédicace bu ko defal nako digal na la ci sama diwani ya kep ku koy jang ak xol bu sel bepp ñaan bu ma ci ñaan bepp mayu ma ci yalla may ci barki yenenbi sallallahu alaihi wasallam bepp deyalé bu ma ci am ak yenenbi lool yep mang koy garantir kep ku koy jang and ak xol bu la kon nak ñu jëlone bëssi dem bu tuddé ko diwan dey muy bëssi diwani ñu jël ci juroomi diwan ci diwani bayyi jabrul kess nga xamne mang ko bind digënté 1923 ba ci début année ba ci 1938 nga ne bobu jeune na lol ñaar fu kat ak ñet jëm kaw li ëpp ci qasida yi jang ci gamu diko gamo ci la nek bo démé ci inna khadmal anbiya yi bo démé ci qasida bimu def té mu niro bu bëddi bu sidina ibnu bëddu ibnu sidina té ñukoy mawludé ci la nek bo démé saliman wasl al ghawani yoy yëpp ci la nek waye bo démé ci diwanu nurul basar bi nga xamné mom la daan firi ci gamu wat ci diwan bobu la nek joko suñu bokk mohammed lamine kouta muy way kat di borom xam xam mu chambar ñu jël diwan bi wax iksiru saadat fi madh sayyidi saadat ñu jox ko mohammed nouruddin doomi cheikh baba lamine mu def ci dars la so bu rafet rafet ñu jël diwan bi wax shifaul asqam ñu jox ko suñu bokk al oustaz al jalil oustaz tamsir babakar sa mu def ci dars bo xamne ba legi dem ba legi ma sha Allah ñu koy waxtane ñu jël ben tam tuddé ko khabasat min sayyidul qalb xamne moy testament poétique de cheikh ibrahim mom la mujjé tagué yéne tibbi sallallahu alayhi wasallam yegul sax mu jeex mu dem yegu sax mu demal janna yok suñu mak oustaz l'allama oustaz ahmed boukar ibn hajj baba roqine mu waxtane ko tay di deuxième journée bi ñu ñew ci la crise des valeurs yakute yi jikko yi ñu ñi def ba safara ko ci nafar bu ñi nafar jangale cheikh ibrahim nga xamne du dara lu may sunna ak alquran ndax bayina na ñaari serigne la am sama serigne ci zahir moy alquran ak sunna man gisuma ku mako gëna xam ci aduna sama serigne ci batin moy cheikh tiyante du tagu man ben gende kon buñ nafaté jangati baye rek moy ñi ngi nafat sunna ñu jël leçon inaugurale bi jox ko ben américain intellectuel bokku ci ñi nga xamné les disciples de la première heure ñeek japp ci Cheikh Hassan Cissé moy Sayyida Aïcha Jeffrey Cissé mu jangalé fi spiritualité tarbiya ruhi yarbakan comme moyen pour défar bakkan do adam mu jangalé fi dars bu rafet ñu duggaat paré duggu ci juroom ben panel amna panel bo xamné waxtané na julit bi nim dege waré nek ci digënté sakku xam xam ci téré yi ak sak ko koy yegge ci yalla te talibé bay bi deug deug ci digënté bobu la nek moy digënté iqra ak irtiqa digënté jang ak yek ci ñaari la nek yu am thème bo xamné ñu ko jafleel internet ak réseaux sociaux yi ñu mëna def ba utiliser ko utilisation bo xamné dana bax docteur Moussa Diop expert en communication jangalé ko docteur Lagassar mo jangalé thème bi ma ñëk wax moy digënté iqra ak irtiqa docteur Mbaye Diouf mi mu jëw wax waxtané na yakuté gi jëm ci aduna bi dem nañ ba goor ñi di soppi seen cër jigen ñi di soppi seen cër té lool yépp alquran jundion na yakute gogu non na dara mënta safara loolu lu may ñu delu ci spiritualité yarbakan bi delu ci tuddu yalla ak nafarat alquran ak sunna yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyida khadija al fnd jogé ba scotland ba ecos ci royaume uni joxé nañu dars ci mouray jeriñam lu tax yalla diglé ko yenenti bi jangalé ko waye batin bi nek ci mouray ak ni baye digalé jigen ñi ñu fegu ba wax doomi bopam yi na ya ayyatul banatu zahimna ila nilil ula amma bi abdan al fara yeen sama doomi jigeen yi te bu waxe ak ñoom wax na jigeen yi aduna yeb na ngeen rejj do ak goor ñi
ci sakku kawé ak ngeenel way waxuma rej rej lo ay jëm kessé lolou moy jangalé cheikh ibrahim yo xamné yoy yëp nafat nañ ko ci ñaari fan yi ni gatt gatt ci teug ñaar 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 thème lay wër ko ba danaka jégena 12 thème 12 thème yo xamné traité nañ ko ci 48 heures lolou deug deug record la way ñi ko sant ñu ay borom xam xam ndax ñi jang communication dañ leen wax né 5 minutes journaliste bu baax 5 minutes war na ci mëna teunk xibaari waye deug deug borom xam xam deug mo mëna jël lo xamné livre la mëna doon livre mu teunk ko ci ñaar fukki minute té lolou suñu panelist yi lolou lañu defal ci ñaari fan yi wax deug yalla ñu ngi leen ñaanal yalla di leen gërëm waaw dañ ko tuddé won ñaari kilifa yu mag ci faydu bi oustaz ibrahim mahmoud diop al marja mi nga xamné bañ koy jox baye juroomi atam matagut mom ibrahimi pir la mom dafa baye baye ko yar jang al qur'an ci képaram baye ko dalal xam xam mu jang ci digënté baye amadou thiam ak baye bam dem bu démé ba wara changer téré sax baye tan lu wara jang néna bimu démé ba wara jang khulasa alfiya ibn malik baye amadou thiam dafa bind lettre oustaz dafa ko laaj lu wara jang mu né baye amadou thiam né ko xaaral ma laaj ki nga xamné buma tonto océan atlantique sax ma koy teub xaaral ma laaj baye bimu laajé baye né ko tanal nako khulasa kon baye sax moy orienter curriculum oustaz wara jang muy pure produit bim mokale rafetal lepp baye dugal ko ci secrétariat am te bobu amagul sax ñaar fukki at mune 25 ans yi mujj ci dundi baye passeport yi baye ci fosam lay nek moy son compagnon de voyage baye na nako yaay suma turandor te man mala domo may na la ndigal nga wax ma sa xalat ci lu fe lu gatt ak lu gudd ci lu feñ ak ci lu neub ndax ki tew da ngay gis lo xamne ku faddu du ko gis te man dama faddu waxtu ne ma ngi la ci jëm yalla ji kon yow mi tew dama wax lepp lo gis ku baye di wax jox ma sa xalat te ngay ndaw deug deug xamal ne ndaw lu loxom set la koku marji ala waye reference la pour génération yi motax ñu jël ko deuxième jour bi ñu jël suñu baye mo cheikh mamour roqi gadj mu bokku ci sabiqin al awwalin ci ñi jitu ci baye bokku ci ñi defaru ci baye defar ñeneen siwe bëgg baye bañ fogg ne dafa baye la jitu ci xidma lepp lu baye diglé tambali na bala kenn di tambali té école bobu mu tabax ci spiritualité ci zikar suwer ci bëgg yalla ak ci bëgg baye ak liggéeyal ko ba légui mi ngi continuer gannaaw domam tok cheikh ahmed dam gadj jugge fi bu yagou ñi ñaan yalla yalla yok ko yermane khalifa am cheikh baye ibrahim gadj dem na ba madrid yegali ko motax ngi ak jollof kenn desut ñep ñew nañ taw tay fekkale suñu bes bi nga xamne mom lañ ko parané résumé en français histoire générale de la fayda nak mom ben commission la buñ sos ci ndigali serigne bi joxon nañu lettre bo xamne moy lettre de mission daf ci wax ne lu jafé la ndax dañuy top faydu bi ci ndjelbeenam ak ci sosu waye cheikh ibrahim muy mam alaaji kangam bobu nga xamne ligéyal na yalla ci jihad ju mag ak jihad ju ndaw talif téré defal ay junney nit baye genné ci mom ak mbokki baye yu bax yoy mo ne nañ tambalé faydu bi ci mam alaaji ñu publier ci mom daw ben livre bo xamne en français max sédi idriss djum ñoko bindé dundam bëpp amu dara luñ ci baye ba ci lijazam yi nga xamne réro na sax ñu fegnal ko waye ñu jël téré bi ñu wax mutahhirul qurub traduire ko ci anglais traduire ruhul adab bu baye bi ci anglais ci français ci italien traduire rihla ijaziya muy aji baye gu ñëk ci anglais traduire rihla konakiriya ci français mi ci imprimer bi wara gennu fi ak gamu ñu traduire maqamat dini salasa ci juroom ñenti langue traduire kashful albas ba traduire ko ci langue indienne langue bi ñu wax malayalam traduire nañ ruhul adab ak maqamat dini salasa sax traduire nañ ko ci langue indonésienne muy bahasa langue bi ñu wax bahasa traduire nañ ko ci urdu muy langue pakistan ak inde deug deug barke serigne bi mi ci feñ ten bihur nas bu mam alaaji bi nga xamne 1911 ba muy jugge phase ci digënté ba la ko yone won algérie ñu bind ko mindam loxo mol ko mol bu molu ciosan yoy bu indiali ko ren la am téméré at ak fuk ak ñet danaka ba musuko gis fi mol lañ ko ba génné ko ren ci lako malaaji bindé won ak taqriz yu rafet yi ci doomam yu bax yi defoon suñu mam khalifa ak suñu mam alhaji mohammed zainab bolé ci nak ijazat yi ak wasaya yi denkané yi malaaji defoon yoy yeb dal dajé nañ ko fune dal ku bëgg jang dal xam faydu bi xam bay xam mam alhaji xam doomi mam alhaji fune ni amato ben ngant amuñ ci ben langue way inshallah langue yeb ci lañ ko bëgg def